ay dëkk yu am problème lii waru cee xew ndax ñun bi ñuy ñëw fii Pape Cheikh dañoo egg ci dëkk bi rek ni dañuy dem xool parce que man commission bi nga xamante ne mooy urbanisme man ci laa bokk li yore wàllum suuf si ca assemblée nationale président Mamadou Diop Decroix moom la ko président Abdoulaye Wade jox mu yore ko kon yoon la ngeen dem fa man war naa dem saytu ko ma ñu àndandoo ci seen coobare parce que dañu gis ni fan yëpp bokk nañ ci kiligu député boo xamante ne ñun après les vacances ñu waroon a mën a tëdd suñu kër noppalu ñu jóg dégg coow port autonome de Dakar entre ñaari camp ñu ne nañ leen dem seeti ko ci d'après benn question orale boo xamante ne président Mamadou Diop Decroix defoon na ko à l'Assemblée nationale ñu dem fa ñooñu dégg loolu ñu wooñu ñu ay waay ñun de dañoo am coow xanaa déggu leen ko d'ailleurs bu dee loolu mooy politique parce que comme ñun dañ doon dox lu baax ñooñu dégg ni ñun ñi ngi dox pour jéem a am jàmm foofu am jàmm ñu ne ñun de bu ngeen ñu ñëwoon seet si dinañu arranger ñu woo président Mamadou Diop Decroix mu contacter député yi nekkoon ci délégation bi ñii ni mën nañ ko gunge ñii ni xëy na jour dimanche la jot du bari ma xam ni comme délégation bi na lu woon am benn jigéen ma ne bon man je vais me sacrifier. parce que apparemment bëriwu leen de. ah waaw non on était quatre. mais est-ce que prévenir woon ngeen. waa ñoom Babacar Ngom. bon xam nga député tamit foofu rek laay wax Aïssatou. xëy na ñun bu fekkente ne bu ñuy contrôler. ay action dañuy dem pour prévenir Aïssatou Diop Fall. wala lii kon dafay metti ci ñun. Pape Babacar yëgoon nañ dinañ fa ñëw. parce que waxal ngeen ko. non waxuñu ak moom. parce que xam nga nan wax ji nu mu njëkk a demee mooy. bi wax ji amee ñu ne dañ fay dem am na ci ñun député boo xamante ne dafa contacter kenn xëy na peut-être par intermédiaire lañ ko mun a tuddee kooku wax ko mu ne man ñooñu dama leen sawar a gis pour ñu ñëw ma expliquer leen ñu toog xaar ko far yàlla def ñii joxe seen disposition ni bu ñu sañoon wala villageois léegi nag bi ñu demee Mamadou Diop ni comme que noonu la demee nañu dem rek ñu xool mais bu ñu demee xool après ñu dajeeg Pape Babacar waxtaan ak moom bi ñu eggee fële ca dëkk ba yàlla mu ñu tiim xam na ni bu leen neexee dawal leen image yi ñun xam nga dafa am benn kàmb bu mag buñ fa gas boo xamante ne genre moo longé terrain bi yëpp ñun juste ci bunt bi lañ taxawoon ñaari nit wala ñetti nit ñoo ñëw di ñu expliquer ñoom ñoo ànd ak ñun parce que ñun suñu oto ñun rek la woon lu ko may benn auto journaliste moo ñu toppoon boo xamante ne da doon traverser terrain bi pour def reportage am dem foofu nga xamante ne mooy jilaax ñun nag bi ñu ñëwee taxaw foofu ñu taxaw di wax après président Mamadou Diop wax ni ah mais lii de xam naa ni bu ñu waxtaanee rek dinañ trouver solution mbir mi li fi des bariwul lii lañu soxla comme ñoom waa ji mën na leen a dimbali ñoom it man nga nañoo waxtaan xam nga moom noonu lay waxe te nii la ko waxee moom ma ne ko président da nga neex léegi nag fu may waxee ak moom daan ko président léegi comme que fii dañ ñëwoon rek pour xool affaire bi nañu yéeg suñu oto man maa ngay dem jubal suma oto après benn waay génnee si biir teewal bi ñëw daan ni yéen lu ngeen di def fii ma daal di ñëw daan ni ko ça va na nga def daan ni yóot sama sac génne sama carte professionnelle daan ni ko nous sommes des députés nous sommes venus voir tool bi comme ça quoi ah non mais xam nga fii yéen waru leen fi ñëw nangam man ko sëñ bi ñun dañuy ñëw rek xool ñun ñoo ngay wéy sax far waaye dem il est le petit parce que kooku ni Pape Cheikh la toll am cuux la ba mu demee nag cuux ba mu demee nag toll ma di ko seen ba mu dugg ci benn hangar genre conteneur il a dit au vigile beneen vigile bi kooku mooy le gros mooy ki ngeen gis mu yor fi sore mu ne ko am na ñoo nga fay ñoo xam ne ñi nga taxaw fële xam naa dafa ne awma doole mais ñooñu ñi nga taxaw fële dafa dem wuti wàllu mu dem woo waa ji ñëw fekk Abdou Aziz bi ñuy wax ci wax ji ba mu yàgg Abdou Aziz Diop honorable député am na nu mu doon waxee daal am na lu ñu doon wax ba tudd benn kilifa bu mag Abdou Aziz ni am na lu mu xam si kii bi Abdou Aziz ni xaaral ma woo ko parce que j'ai son numéro ma woo ko laaj ko vraiment comment on peut faire pour trouver une solution quoi. mais ban kilifa la. kooku ancien PCA la woon boo xamante ne si temps wu nguuru Wàdd la donc kooku man miinu ma ko sax justement
mais xam naa ni am na lu mu ko laaj. c'est man Macoumba man démarche bi laa déploré. waaw parce que démarche bi maman xam nga xaw a gudd. yéen si on est plus rek yéen. ma lay expliquer rek waaw mais démarche bi moom c'est déplorable. yéen kay yéen a ngi toog rek bàyyi ko noonu muy développé rek. mais Aïssatou man je suis venue pour Aïssatou man je suis venue pour expliquer. waaw mais maman te xam nga man lu ma lay expliquer nii. lu ma lay expliquer nii li ci am solo mooy. waaw xaaral ma wax la xam nga ma sa yaa ngi may yéen ak may yéen mère laa. yaa ngi nelaw depuis sànq waaw da nga teel a mère laa. waaw xaaral ma xam nga temps baa ngi dem sama tout temps baa ngi kii mais dama bëgg wax ne la explication fi nga ne la ñoom dafa gudd. dama bëgg wax ne la maman borom kër ngeen ay kilifa ngeen war a fekk ji kilifa ndaanaan bi seeti ndaanaan day yëglu yéen ngeen ay parce que c'est pas parce que da ngeen nekk ay député yor carte professionnelle que vous croyez tout permis. ñun ay journaliste lañu comme yéen da nga amee carte man noonu laa yoree carte pape yi noonu la ko yor xale yi fi toog yëpp noonu lañu ko yoree. mais boo ñëw ci këru jàmbur surtout mu nekk un truc litigieux yow jàmm tax laa jóg. ñun suñu métier moo ñu imposer équilibré. villageois yi ñoo leen woowu ñu leen en tout cas yéen autosaisir ngeen dem jóg ngeen dem ngeen la logique et la bienséance voudrait que bala ngeen surtout ay kilifa yuy jóg man mii nga xam ne lu ndaw laa sax duma seeti nit te yëgluwuma kon da ngeen waroon parce que lu tax ma leen provocation am na fa ak ut buzz ak tooñ mooy yéen war ngeen dëkk la première chose woo leen les deux parties li ci en conflit nekk ut rendez-vous ñi ngi ñëw dañoo bëgg a seet si leen nangam mais xëy suba jóge Dakar ba Ndingler naan kii dañ dox port ak fii bi yamut port bi li nga wax ci port ak bii maman c'est pas pareil ngeen dem bëgg a seet villageois yi moo gën a yomb mais Babacar Ngom mi nga xam ne moom la ñu tuuma joxoñ baaraamu tuuma mu nekk vraiment ci position bu délicate bu fragile yéen jaamu tax leen a jóg ngeen war a rapprocher les deux parties mais yëglu leen. justement léegi nag man damay am courage yu. maa fi damay am courage yu. bi leen doon tamit yéen a tooñ. waaw damay am courage yu déglu la xam nga yow loolu mën na nekk sa jugement. sa jugement la mais man su ma amee sama mission di ko dox. je ne suis pas tenue à informer ba. non parce que là attends rek dafa nag xool. xam nga bu ñu waxee nii. non honorable dañuy bu ñu waxee noonu xam nga bu ñu waxee noonu. non yow non laisse non da ngay déglu tamit da ngay déglu ñu laaj la titre foncier wu jàmbur non xaaral rek titre foncier bi dinañ ci dellusiwaat considération yi ni mu ko amee ak ni mu ko waru woon amee ndax d'accord nañ ci d'accord mais kër jàmbur ngeen dem propriété privée ngeen dem lu tax ngeen di jekk-jekk parce que député ngeen am droit jekk-jekk ni bañ a waaw mais bu leen sorxo nag bu leen ko sorxo nag bu leen ko sorxo nag waaw man rek ñoom ñii ñoo naan dagg déglu ma dégg la parce que xam nga lu tax non dañuy dégloonte mboolem patron de presse bu nekk ci Sénégal Babacar Ngom yeewu na la ba doo wax mais fii lay waxee ci TFM li may wax man je ne suis pas là pour ça bàyyi ko ba mu pare man maa lay wax maay wax ba pare nga daane maay wax ba pare nga daane maay wax ba pare nga daane c'est vrai que yéen ñaare yam dama ne maay wax ba pare nga daane defal ndànk léegi dañ ko bàyyi mu expliquer yow man su dee propriété privée laa dugg yow teewoo ci terrain bi mënoo ko justifier yow te dama la ne xam nga yow je n'ai même pas terminé tu as coupé xam nga lan la yow xam nga lan la même sa émission yow loolu du sa problème xam nga lu tax man dañ maa invité sur le sujet si c'était pas ça je n'allais pas venir aw ma jot boobu su ma Pape Cheikh invité wuloon sur le sujet je vais expliquer du point jusqu'au virgule na la neex tu t'assois na la naqari noonu lay toll parce que ni may wax noonu laa koy waxee parce que dëgg la ba ma demee police di réclamer ak gendarmerie fekku la fa nii laa ko waxee xam nga lu tax da nga ne nii laa ko expliqué gendarmerie léegi explication dama expliqué di la wax ni la nous n'étions même pas sur le terrain déjà indi nga problème boo xamante ne amu ci maanaam yéen a ngi préparé pour dem da ngeen a tooñ xam nga yow bu la neexee nga jugé noonu parce que tu fais partie man je mais bu nelaw une personne xam nga man dama nekkul nit boo xamante ne danga may indi sa plateau di ma band ba rek doo ko nangu sax kooku du man doo ko nangu te du ma ko nangu kooku du man dama ne sama coquette yii jomb ma koo summi xeex fenn ci sama dëgg kooku du man xeebu ma ci journaliste bi man ak yow ñu waxante ba dëgg am xeebu ma ci kii jaay gerte caaf man ak yow ñu waxante ba dëgg am
dugguma ci terrain sax Babacar Ngom nag. yéen a ngi jugé ci lu ngeen ci bunt bi nga yem. boo nee capp rek déglu ma wax la sama. Aïcha kon demal honorable. mais boo ma bëggee araftu ca kaw ne ma yéen a toog xamagoo yow déjà def nga préjugé def nga jugement de valeur parce que tu l'avais ici. mais yaa fi njëkk a jugé patron non defal naa xaaral bul wax dama ne maa ko wax. waaw mais d'accord non Babacar Ngom. waaw bu fekkente ne loolu nga bëggoon parce que man je suis venu sax pour wax la rek ne la man egguma mais foo dem ci àdduna bi dëkk ba ndengaleer. ils te disent honorable dañu def suñuy conférence de presse mboolem patron de presse buñ ko jox dane buñ ko teg. kooku ñoo xam. moom waaw loolu xoolal mais yow xam nga li ma la wax. da may déglu mais tax wax la c'est-à-dire munoo tàngal fay bëgg a tàngal fii. xëy na li ci ay non attends du ma nangu benn journaliste bu jël dëgg di ko teg ci kaw ñeneen ñi ku si gën a faible laay safalkat la de protégé wu ma ku si safalkat la de gën a faible laay protégé. voilà léegi on non bu ngeen doon protéger ay couches vulnérables. c'est dommage mais Aïssatou t'es passé total fa à côté aussi. non c'est dommage mais c'est pas ça. léegi honorable ngeen bëgg daal yéen ñu bañ a protéger nit ñi faible. borom alal yi rek ñoo war a. léegi honorable nañu déglu Mamadou Mouhamed Ndiaye bu laaj ba doog a àggali explication Mouhamed demal. honorable saf na ca de yaay nii rek laa ko bëggee. bu nangu benn journaliste di la sorxo su ma génnoon fii ba dem rek. allez Mouhamed demal te fajuma li ma bëgg a faj. du sotti parce que lii dama ko dégg ba mu booy sama nopp. dëgg la mais heureusement ma ñëw nag. heureusement pour expliquer allez Mouhamed.